ay raxasok mais yenn ci bop la parce que bo beugé tok ci radio ak télé tagalé nit ñi ak sen sago ba nday ak bay ci bopam ñu né ñin kat liñ dégg di wax dem ci radio moy waratu ñoo bokku nek dañuy xéxlu wanté ok dénga xam nga yoyu aussi tamit nak aladi communication bi tam war nañ ko xolaat nak man mais réew mi da ngay gis ay montage yo xamanteni ni wala ay vidéo xolal vidéo 2019 bobu nga xamné contre le terrorisme la ko suñu armée bi doon def ci aéroport international Blaise Diagne c'est dans nos vidéos ñu doon sëkk genn daw ci car yi mais imaginez yow ñu indi waat vidéo bobu té ko di wax nit ñi naan len xol len aéroport Léopold Sédar Senghor ku ko gis yaakar né Sénégal fi né aéroport bu nit ñaa ngay daanu di dé xam nga nga bind ci kaw ni lolu aussi tamit lolu tamit alaaji nak lolu tamit lolu dafa doy war dañu yabaté ñun nak fi ñuy mujjé moy buñu gënëté ci sous-région bi nit ñi diñu daw mar détal té bëgguñ fa yegg lima la wax demb sa non aladi bu la xuppé li latif ku lu bali naan wad bu baxé 100 da ngay bax 400 dé nga corona ji dal bu baxé 100 aladi nañu bax 800 comme niko président défini bravo gatanu wa gatanu
bañuy wax fi frontière lutax mënu ñëne tay ban ané la laaji dag na dé ban ané la ah waaw yow nga né say doom duñ dik tay doomu tubab di dik dé goma dé ba dimanche am nañu dik ah ba dimanche am nañu dik bobu lañ le corona ji ah man day deug deug bokuma ci ñu paniquer dé man day paniquer wu amna ci ñu wax minute paniquer ñoo amna ñuy titalaté parce que ñoy taxaw dal di né koñu westu far amna coronavirus positif na dem né koñu cambéré amna coronavirus positif na dem ni yof amna coronavirus positif na jam gën ñu xolé benam ñi koy def ñam lañu dañ koy def tay suba ñu dañ lay wo légui nak nañu bayyi ministre dañu bayyi toujours mo ñu wax ko fi ni len réseaux sociaux Facebook du médium pour joxe xibar tweet du médium pour joxe xibar fofu day permettre nit kenn ku né c'est ça mais réalité moy dañ leen di suivre buñ lay suivre nak nga wax info bo xamé day partager wasaro mardi tare day daldi am ñu bayyi chaque jour ministre day def le point wax ñaata ka ñoo fi am ñu tunku ci lolu té bayyi joxe ka yi nga xamné dañ koy joxe supposé li amna fi li am mané Amantou Lay gis nga même ministre bobu sax bis bu nek mu genn wax né ka yi yokuna sax yoy sax amna fo xamantene Aladji bu fa xasse ba yegati day nek nak légui mbirum état wa kay parce que bis bu Abdoulaye Diouf Sarr genné nañu légui tollu nañ ci ñaar fukki ak ben tollu nañ ci ñaar fuk ak ñaar tollu nañ ci ñaar fuk ak ñett jek nañu ñaar wir nañu légui kon ñaar fuk ak ben afine jek nañu benen français duggu ci watna di yoy ci bopom sax man pour man jarnako jaruko yow chaque jour nga wax nit ñi affaire baangi progresser mais yow yaay paniquer lo nit ñi liñuy téré nit ñi ñom seen bop état légui lañ ñu def ko système mel ni ñom seen bop sax dañuy communiquer walé ci coronavirus gi mel ni ñom dañu bëgg nit ñi chaque jour di ci bay xel dañ bay di titel nit ñi dañ waxanti deug ma gaay tammi ñoy yok ko kay non ñu la amna 71 ka yu way mané la dama né nguur gi ci bopam ñi ngi convoquer ay nit nan nañ bay nan li ak li mais ñom aussi war nañu def kemtlay katan ba tourner bop nit ñi tamit sen xel xaw ci genn mais mënu ñoo franco lay ci xelu nit ñi chaque jour di len titel dañ waxanti deug nan ngay jélé ay radio ak ay télé chaque jour ngay paniquer lo nit ñi kérok ba médecin ba waxé taux de mortalité jangoro ji ñaata nit lay ray man ba docteur ba waxe expert ba Aladji Seydi kérok ba nga xamanteni ni communiquer na ca man ci lané alhamdullilah rabbil alamin li nguur gi wax yépp nañ leen ko def nañ yok ci cetal gi nañ moytu nuyo bu bari bi ndaje yi bari ropalani tej nañ ko li ak waye nak légui def na sama bop ne nekete jangoro ji li sibiru bi di ray sax nekete mom rayuko ba yow chaque jour nga bëgg ñoo xamal ni gaay tay ngeen dé ba bu nit duggé sa auto sax nga ne ko wacc bu nit ñëwé sa biro nga jël sies ne ko togal mu ne sa way corona ji fekk yow momu ci bopam température yow may daw sies ba ya ko soutlé